asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yéen ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen programme bi ñuy tuddee apprendre la lecture arabe en 10 étapes à l'aide de la langue française muy naka la ñuy sukkandikoo ci làkk français ba mën a jàng ni ñuy lire ci arabe di ko jaare ci fukki étape tey mbokk yi ba léegi ñu ngi ci 5e étape bi ci 2e point bi an nuqta athaniya lil marhala al xaamisa al madd bil kasra tey li ñu jàng mooy almad bil kasra mooy lan mooy maska yat ci suuf ñu xëcc ko maska yat ci suuf ñu xëcc ko muy le 2e point de la 5e étape le kasra prolongé c'est-à-dire bi plus yaa donc bii ngay wax ñu ñëw ci an nazariya théorie muy indi ay araf yoo xam ne am na maska yat ci suuf ñu xëcc ko soog a indi pratique bi donc i bi ti si ji xi gaay yi ñu dem di ri zi ñu dem si shi ñu dem si di ri fi ki li ni gaa yi ñu dem hi wi yi donc pare nañ ci araf yi ñu ñëw nag ci pratique muy indi ay baat donc kutubi asadi ñu dem safari gaa yi yéen a ngi gise nafasi alami gaa yi yéen a ngi gise kanafi gaa yi defe naa yéen a ngi gis waraqi samaki nafaqi donc kon mooy yëpp dañoo jeexe ak yaa boobu di xëcc muy lettre boo xam ne yaa boo xam ne lettre bi ko jiitu araf bi ko jiitu dañ ko maskayet ki suuf yaa bi xëcc ko ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen wasalaam